Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. waaw maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay saa maa ngi lay jox kàddu nga nuyoo mais dama bëgg boo nuyoo rapidement rek nga ñëwal ñu ci làmbu toll ak lan mooy taxawaayu Fadam ci làmb ak noo jàngatee yi fi xew ak yan conseil ngay jox Fadam loolu daal la bëgg a wax ci incha allah. waaw di sant yàlla rek bu baax a baax di nuyu Lo TV Seck Mambay maa ngi koy ziar bu baax di nuyu Alaaji Fadam. saa di la ziar. di leen baalu àq d'abord ci weeru koor gi. ñu ngi lay ziar bu baax a baax. di leen baal àq di jégalu ñëpp. vraiment comme li may wax rek Fadam yaakaar naa du ma bàyyi ma fen mi ngi nii saa yu ma jëlee sama téléphone woo ko rek ci yooyu mel nii laa koy woo dama li ma koy njëkk a wax mooy bul gestu bul tontu. su ma musee bu ma gisee muy tontu nit sax dama koy woo mu ne ko Fadam yow yaa ma daan wax naan ma bul tontu lan moo tax ngay tontu. adduna ku ne ci kanam rek la ñuy xool tànk mi dëgg nit bu lay dàq jotu la lu mu forsaani la ko. te tey li may wax chaque jour rek Balla Gaye ak Siteu seen tur moo toll foofu. seen dayo moo toll foofu moo tax sax nit ñi di ci wax nii naan ay waruñu woon def li wala waruñu woon def laa mënuñu fee def lu nit defut ci làmb. te pourtant ñoom bu caaxaan jeexee dëgg des lan lañ waxante lu ñaaw lu war a mën a tax nit ñi kenn ku nekk xëy di garaawal wax ji di ko yóbbu fu mu yëggut jënduñu ci lan la kenn ku ci nekk xas-xas loolu rek làmb kenn ku nekk xam na ne boo am lan teg sa adversaire làmb loo lépp loo mën a wax pour déstabiliser ko donc wax te bu ngeen bàyyee xel Siteu wax na Balla Gaye wax bu am solo ci biir wax bi te nit ñi bàyyiwuñ ko xel ndax nee na ko yow dinaa la wax loo ba juum loola. waaw loolu dégg naa ko. xaw ma ndax dégg nga fi may waxee wala déet. dégg naa ko bu baax Siteu nee na ko yow dinaa la wax loo ba juum loola ci kanamu Sénégalais yi. am na sax après lu baax la wax bu ne ko waxoon naa la dinaa la juumloo. kon jeex na léegi loolu moo lay war a xam ne kon ñoom ba léegi ñoom ñu ngi ci làmb ji. parce que tey gis nga yii nii débat yi ñuy wax nii ak li ñuy waxante nii ñoom ñaar bu leen ko xeeb de am kenn ku ci nekk am na fu mu toll te lii yëpp mun na bokk ci làmb. non Fadam dafa yokk làmb mais wàññiwul làmb. parce que tey Fadam tax na tey ñu bëri ñu ngi live ci làmb Fadam moo tax ñuy live ci làmb. te gars yi kër yi waaw macha allah. ndax tey jii nii Fadam temps bi mu mën a jël ci làmb du waxtaan ci lu dul làmb Fadam boo ko bëggee dugal ci beneen débat bu dul làmb sax dana naxtaan ba wàcce la ci live bi continuer live am parce que nit ñi moom la ñu wër Fadam bu musaan di live ay 40 personnes 50 personnes ñoo ko daan suivre mais Fadam léegi buy live xoolal ñaata doomu aadama ñooy ñëw di ko suivre di jël seen temps
ah. ñu nag moom Instagram la xam nga Instagram. foofu laay waxee. voilà moom mu ngi noonu xam na li ma ko wax. Fadam xanaa léegi la wàññi Instagram bi sax mais Instagram la pour lu mu doon focus te beneen bi ci topp mooy tey jii nii làmb dafa toll koo xamante ni gis nga nit ñi dañuy xool yi rafet yi tey bàyyi ñaaw yi. te billaahi wallahi tàllaahi bëri na ci journaliste yoo xamante ni ñoom ñooy yàq làmb. ñi ngi yàkkamti benn nit bu xëy bu ne ci live bi wax Lo TV wax wala Ibulaay wax ñu dagg ko médiatiser ci loo xamante ni yow doo sax comprendre. te yooyu noonu yu mat a bàyyi xel la gis nga wax yi ñaaw yi ñuy jël di ko titre di ko jël di ko teg di waxal nit lu mu waxut di ko bind nañu moytu yooyu parce que li ñuy wax rek li sëñ Abdoulaye waxoon ku fen dalaa neex kenn ku ne xamal nga sa bopp loo xam ne waxtaan du neex ba nga nettali ko. boo xoolee Ibulaay mi bind ci moom lu ñaaw wala nga wax ci moom lu ñaaw te parce que ne yow li ngay wax ci Ibulaay nekkul ci moom te Ibulaay waxul loolu wala ñu jékki-jékki tiitare loo xamante ni Ibulaay def benn sorte rek ñu tiitare ci moom loo xam ne moo ne wax na diw nangam ban njëriñ bëgg fii jaru ko. nit ki li nga war a am danga koy am médiatiser dëgg gi li fi nekk day tax ñu respecté la naw la. vraiment Fadam daal na continuer yoonam te bañ a gëstu man daal li ma koy conseil mooy bu mu tontu parce que gis nga mënoo nekk ci réseaux sociaux yi wala ngay yéeg ci garab bëgg dàll wuñ la sànni nga wàcc for dàll woo sànni ko kala ko sànni bëgg a yéegaat boo koy def doo yéeg fa nga jëm. moom ci jëmi boppam dafa war a sant yàlla bu xoolaatee ñaata nit la fekk ci liggéey bi ñaata nit la fekk ci métier bi yàlla may ko ci lu mu leen mayu tey ñi nga xam ne ñoo ko tijjil ay site defal ko lépp sax tey jii nii. ak ñi nga xamante ni ñoo doon jël téléphone am di ko réglé naan ko lii nga war a def laa nga war a def xoolal lim ci am te ñoom amuñu ko ci loolu rek day na sant yàlla boo ci bëggee boole nag di tontu ak di waxante ku wax nga bëgg a dal ci kawam da ngay sonal sa bopp nekkal ci li nga war a nekk te xam ne yàlla mi ngi la ciy teral sutura gi la yàlla di suturaal na continuer ko di ko suturaal doomu aadama yi te nekk ci li nga war a nekk rek soo ko defee rek yàlla dimbale la mais boo bëggee tontu nit ñi rek day metti Fadam. Alaaji Sa Touba. waaw bu fekkee ne daa am ñoo xam ne dañoo bëgg dem ci baytu laay ga am na gaal yu disponible de waaye nag ndox mi sedd na temps yi. Fadam moom avion lay jël wax dëgg yàlla baytu laay. Alaaji Sa Touba maa ngi lay ñaanal jàmm bu baax laay doo ma dégg ma tontu kenn ci kaw suuf Seck maa ngi lay ñaanal jàmm bu baax di la ñaanal sutura ah doo leen dégg loolu moom jàpp leen ne du am ba ilaa yawmi diin jàpp leen ne du am ba ilaa yawmi diin. wuy ma Fadam booy dem Jamra ba yóbbaale lay photo rek taf jël xeer yi. Jamaïcain Bakary Sakho Jamaïcain ku yàlla may la Jamaïcain dama ko gis mu def ci plateau Lutte TV mu attaqué ñu. mi ngi doon wax nga dëgg. ma ne ko waa jam da ngaa génn ci cool yi mu dafa yaa gën a xam ne cool yi dinaa ci bokk kat ndax cool yi dama la ko bàyyi ak yow kese. il faut ma génne attaqué mais bëri na ñi ciy wax nii yëpp ndeysaan da ngay xam ne ñii ay vie rek lañ bëgg. dëgg la te man dama jàpp leen ne man Fadam man li ma leen di wax rek mooy créer contenu moom man dama koy def utuma ci lu neex nit nag mooy ci ëmma seen franc bi dinaa ci créer leneen Sathiès Zarko ñu ngi koy préparé te jàpp leen ne moom amul làmb ji ñëw te communication bi mooy Seck mi li nekk ci dënnam. balaa ñoo am kontaan mooy Seck wax bay saxaar ñun yooyu la ñuy bëgg mooy combat bi tàng jër bu làmb ji jeexee ñaari mbëri joxante loxo nuyu wante seeti wante loolu la ñuy xaar mais l'essentiel communication moom dañ koy tàngal ba mu tàng jër xoolal Sa Touba barki démb fii laa doon toog ci combat yi naan laa ilaha illallah fa ma dégg Sa Touba ay li ma yëg asbek ay information bi ma jot Sa Touba nangam muy yooyu jaay làmb la te ñun fi ñu toll ci làmb mooy day am combat yoo xam ne yii ñu jëm. te pourtant doguma la Fadam bi ngay waxee loolu tey mënuma la Ibulaay ngi nii du ma bàyyi ba fen appel bu dul appelu dëgg mu dégg jot naa ko ci. wallaahi ay Sa Touba day jàppale Ama Baldé open press Ama ba ma nga fa woon te boobu yàlla xam na ne man. maa ngi yàgg Touba. te boobu maa ngi Touba. yi man yëguma tinuma damaa jékki-jékki rek gis vidéo yi du circuler
te yow moo tax làmb problème mooy làmb ñun làmb dañuy am man comme ku mel ni man làmb damay créer communication boo xam ne mooy nekk impact bi impact mooy Ama Baldé Franc du Ama Baldé Franc mooy il faut ma jël Sa Touba def ko benn point repère bi parcelle mooy parcelle yëpp mënuñoo ànd nekk benn ndax man combat bi damaa préparé woon jotoon naa information ne Papa Sow ak Franc juma wuñ woon ma bëggoon a bàyyi ba dernière ligne droite bi ma communiqué ci loolu def ci bomb ma xëy gis gars yi jëm jubale ji gaaw nu mu gën a gaaw Papa Sow ak Franc man lay xaar ci Sa Touba la dem dóor coow li moo tax boo ko dóoree ci Sa Touba gars yi naan du dëgg ma naan ASBK information ba yéeg ma naan buur naan alias Rajim alias France 24 ci taw yi ma bomb xoolal man xam naa ne Sa Touba bi ma ko laalee rek ne Sa Touba laa dégg mooy ngemb Ama Baldé laa ilaha illallah rek ASBK ne ndax loolu ma ne ko information bu leer naññ na rek gars yi jóg mooy l'essentiel mooy Sa Touba moom yëgul tinul moom mu nga Touba Sa Touba ba mu demee ba sonn ci combat bi daa daw dem Touba man nag daw boobu mu dem toogu Touba rek laa jël communiqué ci mooy combat làmb dañ koy communiqué mu yaatu. moom dañ koy jaay. waaw dañ koy jaay. gis nga Fadam doguma la de Mambay mii ci suuf nii ak Ibulaay ñoom ñoo la mën a wax lu bare xam nga tey ñi xamul ñu ci bari des fois da ngay dégg lu ne ay Sa Touba musul ànd ak Franc ci làmbam musul def lii musul def laa Mambay mii nii avant muy dem Canada moom moo la mën a wax fan laa jaar ci combat Franc ba ci combat bii passé nii sax moom mii ci suuf nii mun na la ci wax lu leer nañi. dëgg la de yàlla saxoon na ko. am na benn vidéo bu ngeen gisoon ma nekkoon bundu kër Franc Mambay mi moo taxawoon sama ginnaaw. di combat ba Forza bu mujj bii rek. te yaakaar naa ne combat yi ma ñëw foofu yëpp di fa indi ci ay bagages ci combat Franc biir kër ñoon Franc yëpp fa la fekk Mambay mi. dëgg la. Ibulaay mi itam am na lu mu ci xam. dëgg la. te yaakaar naa duma sax développé damay bàyyi Mambay mi mun na la ci leeral lu bari. jàmm rek moo fa am bilaay. non mais Ibulaay gis nga lu xam nga tamit nit ñi comme li may wax rek fu ñuy wër di yàq sa der yëpp yow mënoo fa wër di seetal sa der te it lëg dafa waxoon ne nee na moom nerul ko léegi waaye grand delluwaat ci baat bi nga wax léegi ngeen nit ñi fu ñuy wër di yàq sa der mënoo faa jaar di seetal sa der. barki Serigne Babacar Si. bilaay waxu mooy waxi góor. waaw waaye lëg nee na moom merewul ko rey waaye ku ko tëbal ba ñu rey ko la mere. waaye nag Ibulaay Fadam ñu ngi koy défendre mais dafa sikk nag de Fadam nit ku sikk la. bàyyi leen Mambay mu développé. waaw Ibulaay xam nga nit moom xam nga àdduna moom te milieu làmb dafa di milieu boo xam ni lu complexe la. waaw yow ñoo dëkk parcelle ba yàlla nu mu defee ma génn dem tukki. dëgg la. Sa Touba mosuma lekk fukki dërëmam. kenn amul mbëru parcelle ak kum ci mënti doon koo xam ne man mos naa taxaw si yow laaj la 100 francs. ban dëkk nga nekk. maa ngi Montréal Canada maag Bakary ñoo koñ moo ñu séparé maag coach Bakary. maa ngi waaj a ñëw Montréal de. waaw ñu ngi lay xaar Bakary su ma juumul yow yaa ngi dëkk Dibéerville de ah. ndax Ibulaay xaar ma siif Mambay. waaw maa ngi Saint-Michel man. Ibulaay waaw man maa ngi Saint-Michel Bakary 12e avenue. Ibulaay Fadam ak Mor Kassé ak Mor Kassé duñ laale ñoom ñaar moom Mor Kassé. Mor Kassé man. Mor Kassé men xam nga man comme Fadam day yee fitna man fu ma ko fekk dama koy yeel fitna. moom Mor Kassé duñ laale. Mor Kassé woo na ma barki fan yi passé. kon de léegi ay waay ngeen mos na la fi taf laay fal la dafa xaaree ba sonn. yow man xoolal kaay wax la leen Mor Kassé yeneen boo yooyu yëpp nee naa leen lu waay xoolal Xaadim Ndiaye grand Xaadim Ndiaye. semaine bii passé dama ko woo téléphone donc grand dag maa ko jox song. maa koy jox non nit ki fi muy jaar pour mën a am ay audience. da nga ko dara safu la de moom. yooyu du dara Mor Kassé di sama rak Mor Kassé lan laa jotee ak moom. mos na la laay fal daal. barki Khalifa Ababacar Si ma yaakaar yëguma ko. Fadam doguma la de gis nga loolu nga wax Père Khadim Ndiaye. man mii di wax yow ni loolu laa ko wax. benn vidéo laa mosoon seetaan rek muy wax dama ko woo téléphone mu ne ko papa mu ne ko may naa la autorisation sama jëmm ji loo xalaat wax ma ko may naa la lépp baal naa la ko yow.
gis nga coach non dafa leen nag c'est que yéen looy problème Père Khadim Ndiaye da ngeen koy jàppale gis nga naa la explique dalal xel dañ koy yóbbu pour rien du tout nga Sénégal non mais sérieusement des fois yéen da ngeen di bàyyi benn affaire muy dem parce que dafa am loo xam ne nii te am na nooy mel ci làmb doonoon kilifa ci làmb am na yu bëri yoo xam ne say booy say doom say waacaaroy dañ ko war a jël cadre waat ko xamal ne ko moom mooy seen kilifa c'est que am na yu bëri yoo xam ne c'est que ñun dañ koy trouver tellement drôle mais boo demee au fond da nga naan mais comment ça se fait lu tax mu war a lii nii war a doxee nii man su ma gisoon ay liiru jaan ay kii yenn wax yi ba yàgg ma ne mais attends il faut les cadrer quand même sinon il faut ngeen yóbbu leen sant si 4 sérieusement mais Bakary loolu amul ci Sénégal de Sénégal da ngay gis nit ku déconné après teewul gars yi considéré ko mais loolu tubaab bi la am de tubaab bi. mais loo TV dañuy xam ne ku mel ni Lirou Diane ak suñu grand Khadim Ndiaye ci loolu la ñuy gisee seen bopp. non dëgg la waaw man comprendre li nga waxee quoi. Lirou Diane léegi la génn impro toj na ko. dama retaan bay jooy barke Seydina Mohamed. te pourtant xoolal Balla Gaye ak Siteu Fadam bu juste exemple laa lay jox. Balla Gaye ak Siteu Lirou Diane nee na su ma loolu wax yu neex yooyu. xoolal moom laa lay expliquer. xoolal Balla Gaye mais Fadam yow nan nga gisee. Pokola wax dañ naan la ñuy kilifa lañ ñoo ne kilifa lañ tamit. boo bàyyiwul mën ngeen joxe yéen ñaar ak yooyu Pokola noo gisee loolu tamit communication wu. waaw loolu bu mu ci tontu. non Pokola jërë bu ko non mais dañuy waxtaan rek Bakary. waaye Pokola jërë tontu su waa ji de toute façon daa jar a tontu. non man sax naa ko loolu muy wax noonu man loo jee yëguma ci dara ndeysaan yëguma ko sax xaw ma woon yàlla. la ilaha illallah Balla amagul ko yanul coow li mais Balla Gaye am na kenn ku ko mën a yanul coow li xam nga boobee kay bu ko Balla Gaye xamoon dëgg-dëgg boobee rek mën na xuloog dëgg wax la rek xam nga tey Modou bi muy bëreeg Siteu coowul jàmm gën lépp dama ko yanu waaw yow yaa ko yanu waaw dem naa bu bëggoon koo yenneeku waaye des fois. ba pare da ngaa libéré Modou Lo mu nekk en l'aise yow nga angu lépp nag. léegi nag moom laa lay wax nii lim jot a ñam ci moog Siteu dernier bi ci la Modou Lo doyalee ci jàmb gi. man maire yi sax dañ ma doon attaqué di damay des fois ma jékki-jékki gis vidéo yoo xamante ni ma. te Modou Lo gis ay maire yoo xam ne dañ naan saatuwaa bu jaaree fii ndax. te Ibulaay Modou Lo coow éphémère la ko lañ ko yan jàmb gën de maanaam mooy bi ci dernier bi la ko Siteu sànni kàddu rek. Modou Lo ci saa si la Modou Lo gis bopp ma ne kii bu doon saatuwaa yanuwul coow la moo kon dafa naroon garaaw ci yéen. léegi nag kii nag naqaree bëreel ñoom. kii nag dana bëreet Balla dana bëreet am ko waroon a mën a taxaw ci kanamam yanu coow lépp.